سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله سدد لساني نوير جناني سفي أماني وسيد براهي barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Saliou. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou ngir waajal màggalu Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ñu ngi fii tey ci waañu keesu Serigne Saliou ngir fas yéene fekk jëwriñ ñi nga xam si ñoo yor liggéey bi fas yéene leen laaj niñ doore liggéey bi ak fañ ko bëgg a jëmee incha allah ngir fas yéene cee liggéey Serigne Touba ci weeramu tedd wi. kon ñi ngi fii ci kees gi waaye te nag ñi ngi ak jëwriñ Serigne Mamour Seye mi nga xam si moo jiite waañ wi ak mbokki taalibe yi mu ko àndal ñëpp kon sëñ Mamour ñu ngi lay nuyu bu baax di la asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di siyaare bu baax di wax jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax a baax ci fekkee gi di fekke war màggal gii di tawféex di njariñ te lépp di liggéey Serigne Touba si waañam bii nga xam ne day ndigal si mbokk taalibe yi taxaw ñu àndee ko di ko liggéey te lépp di Serigne bi ci santaat bu baax a baax tàbbi gi fi tàbbi at fekke gi ci fekke di ñaan yàlla na si dee tawféex Serigne Touba wér-wér si barke Serigne bi da ngeen jëf. jërëjëf sëñ Mamour ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm ci kàddu yu am solo yooyu nga wax sëñ Mamour ñu bëggoon laa laaj rek waañ wi nan nga ko jiitee xam nga jiite waañ dafa metti da nga wax ñii ñu def lii ñi ànd ak yow ñii bañ a ànd ak yow nan nga jiitee waañ wi. waaw ñu ngi siy santaat Serigne bi wér bu dee wér googu moom maa ngi leen siy seedeel ne sant nañ Serigne bi bu baax a baax ndax mbooloo bii nga gis fii ñu nekk si waañ bi muy góor di jigéen Serigne Touba dogal na dañoo takkoo doon benn say teg dara mënuñoo tàkkale Serigne bi def ay dogalam nag ak ndimbalam ba lu waay wax rek ñëpp dañ topp àndandoo ko mu lépp nekk benn amul xiiroo amul ŋaayoo te it ku ñëw danañ fas yéene ànd ak yow si loolu ndax màggal gi moom loolu la laaj yaatal bëgg tey bëgg la Serigne Touba wax bëgg tey bëgg la togg ay ñam yi neex séddale ko te doo si am ay xaj ak seen ku ñëw nga yaatal ko boole ko sa bopp te ñii ma nekk ak si waañ bi seq comme ñoom muy ñëpp képp koo fi seen da nga xam ne mu ngi si xidma gi si loolee lay dox kon nii ñaan si loolu yàlla na gën a sax yàlla na sëriñ bi gën a teel boppam ba boole ñu gën ñoo boole te bu ku ñëw rek mën see xaj daraja Serigne Saliou. jërëjëf sëñ Mamour liggéey bi yéen a ngi ko daan ànd ak suñu jàmbaar ja Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla dogal muy ji boromam yàlla na yàlla yokk ay leeram te taas suñu barkeem bi ngeen yégée ni Serigne Cheikh bàyyi ko na fi yéen ñi nga xam ne yéen daan nekk ci waañ bi taxaw liggéey bi ban yëg-yëg ngeen am ci loolu. waaw santaat rek di ñaan sëñ Cheikh suñu jàmbaar ja yàlla nañu yàlla yokk leeram tasu ci barket yàlla fayal ñu ko boole ko suñu sang ba bàyyam ja Serigne Saliou si saayir ndax wutewut ak démb lii ñu ne tey ñun biir nañu wutewut ak démb ndax ki fi nekk tey di sëñ Bass wutewut ak sëñ Cheikh dara lenn képp la kon dañuy santaat Serigne bi ndax bu si dee wax sax day xaw a am melo si ñun ndax jàppoon na ne jamono jii fi ñu toll nii liñ jàpp mooy sëñ Cheikh sax ngi fi ndax loolu lañ bëggoon ànd ak moom liggéey bi ba faw ki fi nekk di rakamit loolu rek la bëggoon te loolu rek loolu sàkk waaye yàlla nag ak i mbiram kon dañuy santaat bu baax a baax seen boobu waañu démb boobu nag mooy waañ bii rek tey ndax njaboot gi yëpp njaboot Serigne Saliou la li gën a tawféex si mbir yi mooy ñëpp benn bëgg-bëgg lañu am muy liggéey sëñ Saliou te lépp benn say lañ bokk muy sëñ Saliou mbooloo bu toll nii nga mën a xayma ne ñi mu mën a toll at bu mu mën a toll ne benn gis ak benn yëg-yëg rek lañ am muy Serigne Saliou point mooy seen Serigne amul kii fii la jóge amul feege ñëpp sëñ Saliou lañ jaboote loolu nag daa yomb ci kër yi waaye kër gi moom am na si ndimbalu Serigne Touba ba loolu mu ngi fi kon dañuy ñaan yàlla saxal ko fi te mu yàgg lool te yaan ki fi nekk nag di sëñ Bass nekkal fi sëñ Cheikh nekkal fi sëñ Saliou dañuy ñaan taxawaay bi yàgg lool te mu yàgg koo ànd ak ñun ci barke Serigne Saliou ay ati waaw ndax toogaayam bii utiwut ak toogaay sëñ Saliou lenn képp la ñun nag gëm-gëm boobu lay am ak yëg-yëg boobu te loolu la ñuy dund waaw waañ bi daal moom ni ma la ko waxee rek waañu démb bi moo nekk nii waajkaay démb bi waajkaay mooy waajkaay tey bi te nag mbiru Serigne Touba tey ju ne day gàccal démb waaye waañ tey bii nag gàccal na démb ndax loolu la ko Serigne Touba waxee kon nag jàpp nañ ne waañ bii moom day gàccal démb te it noonu la day wéy rek day gën a wéy gën a neex si barke si daayira bi nag comme ñi ma la ko waxee sànq rek njaboot gi lépp leen la waaye dafa am ay pàcc
fii ni may waxee yow ñii sol déguisement yu bële yi di xidma gi ñoom ñu ngi féete Mbuur seen jëwriñ nag mu ngi si biir liggéey bi waaye ñoom ñii day mel ni bu ñu taxee taxawal nañ am na ñu jógee Kees am na it daayira bi nga xam ne nag moom ñoo fi nekk jiitu leen fi ànd ak ñoom liggéey bi di leen xaar ñu ngi jógee Ndakaaru kon day mel ne waa Ndakaaroo fi daje ak waa Mbuur ak waa Kees ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jógee nañ beneen barab ba ñu ñëwee nag lépp nag ci benn ànd bi doon benn day mel ne kon sëriñ bi lépp la defarandoo kon day mel ne loolu rek doy na misaal ndax ñoo bokk pas-pas bokk lu ñu bëgg bokk lu ñu ut bokk lu ñuy defandoo waaye ñoom ñii nga gis ñu taxaw ak ñoom ñu nekk ay jëriñ yoo xam ne dañoo yàgg si kër Sëñ Bass yàgg ko ànd ak liggéey bi sëriñ bi nag ànd ak ñoom ñëw boo ñëw liggéey bi ñoom fi ñu ngi ànd ko nekk ak ñoom waaye lépp nag comme ni loo si njëlbeen nag day benn waaw lii daal la demee jërëjëf sëriñ bi ñu ngi santaat baax ci kàddu yi kon xam naa dañ lay laaj sa kàddu yi mujj rek ci site bi nga xam ne si ñu ngi ko tuddee Xelcom xibaar te ku wax Xelcom wax sëriñ Saliou kon loo leen di ñaanal. waaw ñoom moom lu leen ñaanal mooy wér rek ak gudd fan ak lii ngeen def ngeen yàgg ko taxawee yàgg ko ànd ak ñu ci màggal ndax sa kàddu yi njëkk yi daa firi lépp Xelcom sëñ bi am na nu mu ko daan firee loolu moom na koom-koom la boo xam ne mu mujj te koom-koom boobu nag sëriñ bi mujjee dañuy ñaan yàlla na leen tal ak képp ku siy liggéey yàlla na ko jël loolu fekk amaana na buñ ci dee jotaay li yàgg la mu nañ see gën a leeral leneen loo xam ne sëñ bi leeral nañu ko waaye daal li gën a tawfeex daal mooy tur bi ngeen ko tuddee dañuy ñaan mu jëm kaw ba foofu te du mës a fay ndax foofu la ñëpp bëgg a dem nag Xelcom loolu la ñëpp di wër sëñ Saliou daan na si wax xam ne li ku mu yërëm muy murid dund ba faatu jaaru fa kon nag ñun sant nañ Serigne Touba ñun ñi nga xam ne fa lañ ne woon te jaar fa tey di ko dee yéen ñi ko tuddee tur bi nag génn leen sëñ bi fu ne lay fekk defaree waaye ñu ngi leen ñaanal daal liggéey bi ngeen ne yàlla na sax ba faw yàlla leen sëriñ bi gën a taxaw yàlla leen sëriñ bi yëpp te ba yéen gis seen bopp tey di sàkku it bokk taalibe bi yëpp di ko suivre di ko abonné ngir mu jëm kaw ndax loolu képp mooy tax mu dem waaye ni ngeen ko def daal bu ngeen ko jàppoowe jàpp leen ni si kaw la jëm ñëpp dinañu abonné si barke Sëriñ Saliou jërëjëf sant nañ baax kon ñu ngi ñaanal Sëriñ Saliou suñu borom gën koo dolli ay leer ak njabootam gi nga xam ne si jiitu nañ waaye di ñaanal Sëriñ Bassirou mi fi nekk suñu borom guddal fanam te wéral ko te oyofal yan bi ci barkeb Sëriñ Saliou liggéey bi yàlla nañ taseeg waq di xawaaiji lazina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo barkeb Sëriñ Saliou ba déwén ak jàmm sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni bukara